asalaamaaleykum gars yi ñoo leen nuyu di leen ziar di leen fàtte yéen seen canal info et astuce canal bi leen defal wàllum tutoriel ak astuce bu jëm si seen téléphone Android tey nag dañ leen indi vidéo bu am solo ci ñenn ñi ci ñëpp sax laay wax vidéo bu ma fi dugal yëpp dafa am njëriñ tey dañ leen expliquer nan ngeen di def ba am version crack bi comme par exemple ñu am benn application buñ créé ñi ko créé daal application bi de bala nga am version nangam wala bala nga jee filmer vidéo yu leer faaw nga fay $30 wala $20 wala $10 pour nga am version premium faaw nga fay léegi nag ñu bañ a fay nan lañ def ba am version yooyu noonu sans ñu fay moom laa leen bëgg expliquer ci vidéo bi d'abord ma lay ñaan yow mi seetaan vidéo bi bu koy dagg parce que duñ la war nuñu télécharger application bi nga dem télécharger ko non donc seetaan parce que am na yenn paramétrage yu nekk ci biir vidéo bi yoo xam ne dañ ko war a def puisque boo ko daggee nag mën ngaa dem télécharger mu indi la ay jafe-jafe moo tax ma lay ñaan nga seetaan vidéo ba mu jeex aussi ma lay ñaan bu fekkee bi mooy sa première fois nga daj suñu canal abonné nga activé ko notification bi nii lañu abonné booy seetaan vidéo bi am na fu mu la ko bindal ci suuf vidéo bi s'abonné boo abonné nga bës cloche bi nga bës bi ci kaw puisque vidéo bu njëkk a dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a am d'abord dañuy dem télécharger benn application dañuy dem Google Chrome mooy sama navigateur pour man Google Chrome ma dugg ci léegi su ma duggee ci Google Chrome damay ñëw fii ci barre de recherche bi pour ma mën a tàppe li may wër gis nga noonu loolu lañ tuddee barre de recherche ma dugg léegi su ma duggee damay bind télécharger wala ma def happy mode ñu ngi koy bindee nii happy mode lay binde HADPYMOD comme ni nga ko gisee noonu lañu bindee lañu dóor entrée une fois ñu dóor entrée boo xoolee dafa am benn résultat bu ñu indi ci kaw boobu duma ko laal deuxième mi ngeen jël bi am logo bu vert bi gis ngeen ko noonu boobu mooy site bi mooy site application bi foofu lañ koy télécharger dañu dugg une fois ñu dugg ci biir application bi dañuy ñëw def fii download mooy télécharger dañuy cliquer ko une fois ñu cliquer ko da lay indi télécharger pour man télécharger naa ko pare du kon du mooy nekkaat foofu di télécharger mais yow mi nga xam ne télécharger go war a ngay def télécharger man mi nga xam ne télécharger naa ko wat damay def annuler su ma ko annuler léegi ba téléchargement bi àgg damay ñëw installer ko fii du ma génn fii laay taxaw ñu cliquer foofu noonu parce que boo génnee da ngay dem fu sori doo ko mën a installer waat kon damay ñëw fii rek installer ko directement ma ñëw cliquer 3 points yi dem téléchargement gis ngeen ko noonu boo demee téléchargement yi nga télécharger yëpp dafay nekk yi ñëw yëpp dafay nekk léegi gis ngeen application baa ngi nii télécharger naa ko pare lu ci des installer kon ma cliquer ko pour installer application bi léegi application baa ngi nii fii man du ma ko installer parce que installer naa ko pare damay def annuler puisque nag yow installer ko da nga koy installer bàyyi temps mu installer ko parce que installation bi dina durer 1 minute 2 kon damay def annuler man du installer naa ko pare ma génn ñu lance application bi xool mi mel léegi suñ génnee dañuy ñëw ci application bi lancer ko application saa boo ko installer automatiquement day nekk ci bureau bi installer nañ ko pare moo nekk nii ci bureau bi jégalu de soromali léegi moo nekk nii ci bureau bi nii comme ni ñu ko gisee noonu léegi ñu cliquer léegi fii application bi amul virus amul logiciel malveillant amul logiciel espion gis nga yëpp pour ñu ko protéger
application bi dañ ko protéger ba xam ne amul benn virus bu yàq amul lenn ñu lay espionné am na site yoo xam ne wala am na application boo ci duggee dañ lay espionné mooy lan comme par exemple dañ lay mbaal comme par exemple mbaal dañ sànn lu mel ne genre jën ni la lii boo duggee da def nangam nga cliquer ko ji dañ lay jàpp ba faw comme ni ñuy def jën rek d'accord léegi dañuy ñëw fi cliquer d'accord léegi ñu boo xoolee ci kaw ci barre de recherche bi day demande pour nga recherche benn application foofu ngay dem nag pour nga recherche application bi ngay wër bu fekkoon King Master la wala InShot wala yeneen yi nga xam ni ay logiciel de montage la yoo xam ni ñoom dañ lay demander pour nga fay nga am version premium bi léegi ñun nag duñ fay parce que dañuy dem ci cliquer ci barre de recherche bi cliquer ci barre de recherche bi lañu tàppe ci application yi ma wax léegi InShot wala King Master ma léegi mu def InShot léegi ma door recherche bi pour mu indi ma InShot boo xoolee InShot moo nekk ci kaw léegi ñu cliquer ko mu ngi ci kaw léegi bu ñëwee fii dafa am ay yu indi dafa indi benn page dafa demande mode original ak groupe demande duñ ko laal mais mode lañ soxla ak original ñaar yoo noonu mode mooy bi nga xam ne craqué nañ ko yaa ngi gis yi nga xam ne craqué nañ ko bii craqué damay duggee télécharger du indi benn filigrane du indi benn publicité aussi du indi benn fay pour ma mën ko am léegi ñu dugg ci version originale bi moo expliqué leen gis nga version originale bi su ma duggee damay fay su ma ko télécharger ba def ko sama téléphone ba montage benn photo wala benn vidéo su ma duggaatee pour li mu damay laaj xaalis pour ma mun a am qualité bu leer bi nag su ma ko télécharger ba di bàyyi ko ci téléphone bi vidéo bu ma montage du am benn jafe-jafe du am benn problème parce que filigrane bi da koy dindi lan mooy filigrane mooy li nga xam day nekk fii nii parfois nga monté benn vidéo pare tur application bi nga ko monté nekk fi tur application bi nga monté vidéo bi nekk fi ku seetaan vidéo boobu rek automatiquement day xam ni application bi yaa ngi ko filmé InShot wala application vidéo bi yaa ngi ko monté si InShot wala King Master wala Pixar wala leneen kon loolu lii la ñu expliqué nan lañ koy dindee ci InShot wala ci beneen allez merci gars yi bu leen di fàtte abonné activer cloche de notification bi aussi ma ñu benn like ak benn commentaire puisque moo ñuy gën a motiver ñuy def yeneen vidéo yu am solo allez merci ba beneen vidéo incha allah